tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar seen des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk n'oubliez pas de vous abonner partager like commentaire mbokk yi ni ñëw si vidéo bu am moom solo. ginnaaw redressement bi nga xam ne nag doon nañ ko amal mu mel ni nag am na lu fa juddoo waaye tamit am nañu mer am na ñoo xam ne daal jamono bii dafa mel ni mbir mi xew neexu leen dogal yi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko jot nañ ko fa tënk neexu leen dinañ si ñëw ba am nañ ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko ci réew mi toll mu nekk nag lu doy waar. waaye dina ñëw si nouvelle bi nga xam ne nag mën nañ ne dina nekk nouvelle buy neex lool si patriotes yi ak sénégalais yi nga xam ne tamit bëgg nañ réew mi jëm kanam dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ak ay jàngat yoo xam ne des na ko amal si biir vidéo bi mu nekk daal mbir yu am solo yoo xam ne premier ministre ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot nañ ko tënk ni ki tey. man nag Ousmane Sonko tandem bi Ousmane Sonko ak Diomaye wallahi Sénégalais yi bu ñu xamoon dëgg maanaam bu ñu nekkul ci parparloo ñu xool rek ku xam tuuti rek économie nu muy doxee ku xam tuuti rek maanaam transparence ak bonne gouvernance nu muy impacter développement réew ku xam tuuti rek wallahi dañoo war a sant ñaar ñi dañoo war a sant ak ñi ànd ak ñoom ba Sénégal jot seen bopp ñu téye réew mi yàlla xam na ne dëkk yi avancé yëpp transparence bonne gouvernance rek moo tax ñu dem parce que addina bi dafa y a beaucoup de potentialité les ressources humaines sont là compétences yaa ngi fi dëkk boo dem maanaam doomu réew moomu ñu nga fépp ci addina bi jàng ba ne ar am xam-xam mais lenn rek lañ amul seen dëkk yi maanaam ay njiit yoo xamante ne normal nañ ay njiit yoo xamante ne maanaam ils sont de bonne foi ay politique de transparence la ñu mettre sur pied maanaam bonne gouvernance loolu la ñuy jiital ci lépp dàq corruption dàq lépp luy détournement de deniers publics lépp li nga xamante ne maanaam dañ ko war a teg politique économique yu viable dañ koy teg pour lan sukkal koom-koom réew mi xaalis bi fu mu war a bu génne ci gafak réew yi dafa am fu mu dugg mën a générer loolu kese la te loolu nguur gi loolu il s'est donné ça comme un pari maanaam dafa ne lii mooy sama sacerdoce lii la te lii yàlla xam na ne amul lu mu mën indi ci koom ci réew mi au moins on est là on est sénégalais gis nga depuis Mathusalem depuis la nuit des temps Sénégal ñi ne mos a gouverner nekk ci nguur gi ñi ci ëpp waxuma ñëpp nag maanaam dañoo dund ci opulence boo xamante ne di dund ci maanaam ci maanaam niveau bi boo xamante ne da lay wóor na lii bu doon maandute kese nekk ca maanaam ci njub kese du leen permettre ñu am niveau de vie bi partout ils ont des maisons là-bas ils vivaient dans un luxe insolent ñi nga xamante ne seen train de vie bu doy waar ñii nag ñeneen loolu dootu amati ñun loolu day dàq ñëw dañuy fexe ba maanaam lépp liy service public day ñoŋ boo ñii bañ dem ba ci kanam bu ñu fekkuloon situation bi dëkk bi d'ici quelques années dañuy gis maanaam ku bëgg a faju da ngay faju normal lépp li nga xamante ne infrastructure publique day normal maanaam dëkk bi day naat côté bu ne mais nag ñi fi jot a jaar ak lu ñu teg ci maanaam comme ay acte ñoom ñoo sonal ñi ba léegi te dina jeex de incha allah mais ñii yàlla bu leen balaa mandat bi di jeex dañ commencé gis coppite sax te balaa mandat bu jeexee ba ñu jox leen beneen mandat te dama gëm ne dañu amaat beneen mandat buñ ko amaatee dëkk bi ragal naa kuy opposé wala ku bëgg a ñëw naan da ngay bëgg jot ci nguur gi Sénégalais duñ ko faale sax te loolu lay dëgg gis nga ñii man ne xaw ma lan la mais kuy xeeñ ci tuuti ci investissement man dama yëngu ci investissement ku ko xam dëgg xam nan la état économie nan lay doxee investisseurs yi lu ñu soxla ci yow cette confiance cette sincérité ñooñ pour sànni seen xaalis yow nga nee ne man lépp lu may dox da nga koy tegal ci yoon
wallahi boo góorgóorloo tuuti da nga gis sa dëkk day naat. dëkk yi rawantuñu dara ci leneen lu dul ci fulla rek gestion bu normal bu sobre bu vertueuse ak bu jaar yoon avec une volonté maanaam de bien faire bonne gouvernance loolu kese la loolu dëkk yi rawante mais Sénégal nag malheureusement am na ñoom ba léegi jusqu'à présent ils ne comprennent pas mais tandem bi nee naa ñun jeunes yi ñooy toog kemm jox leen mandat ba keroog Sénégal du tegu ci raay yi ba keroog bu ñu ñëwee ñeneen ñun ñoo xeexoon xeex bi ñu ñoo taxawoon temm ànd ak ñii parce que on a compris dès le début te loolu on va lutter pour ça. yaakaar naa saay complicité bii de képp ku ciy bëgg a dugg moom saay lii de combattre lii seexu naa man damay jàpp ne bu xaaba yi àndoon ak seraaw na sax seen mission moo gën a sedd sa bos te nag loo si xamul nag kanam la jënd plan de redressement bii nii xaaral ba déwén rek ba na activé oto yi commencé ñëw heure bi kay daal la woo kay nga naa woowaat ma ci kanam damay occupé di dawal am sa benn ron sa repère boo xam ne taarkaal la macha allah tabax sa R+2 macha allah yore sa carte gabaki lépp nees ngay seexu naa nit ñi tamit mbir mi dafa yéeme de xam nga dafa am loo xamante ni nit ki noonu bu fekkoon nañ la joxoon ñaar ba pare nag ñu rocc benn bi li gaa naan duniyaa wa uxra léegi nag gaa yi naan duniyaa gi nag moom wax dëgg yàlla dafa mel ni gaa yi seen duniyaa moom da nga ko bëgg téyel seen bopp moom bàyyi laa uxra gi uxra moom saay yéeme nag yaakaar naa ku bëgg sa àddina baax sa nekkin ci duniyaa gi kan américain yi fee na nekk si Washington seen nekkin si Washington lu tax mu ñoŋ maanaam c'est l'administration centrale voilà boo demee Espagne kasaalik Italie tamit kasaalik Brésil kasaalik ñun Afrique rek la ñu tënkoon ci duniyaa wu uxra léegi nag dañoo dem nag ba saay nit ñi dañoo yeewu nag saay vraiment gars yi de léegi seen duniyaa moom da nga kaa jël moom xool koo xamante ni mënal na leen si dara jox ko. waaw Benno Bokk Yaakaar day sant bi lii mooy seen yéene quoi comme mënatuñoo sàcc seen robinet yi tëj na ñu ngi sukk di ñaan àdduna tukki moo tax ngay dégg ay Fou Malade ay Bouba Ndour nan buñ demee ba mënatuñoo fen mënatuñoo diabolise mënatuñoo def dara danañ génne arme yi Fou Malade koo xam ne da nga tox vidéo baa ngi fi nee na dafa tox yàmba ba nóoronam yëpp lakk daanaka dox buñ peinture la rek gis nga ko nit koo xam ne da nga mel ni kuñ siddi escalade yaxi kes sa bopp bi ay day nekk ci nga toog di fen rek nana yaaram kii sa waay ana ministre de la justice ana procureur lan lay xaar ci Fou Malade dof bi lan lay xaar ci moom